waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu Haj Babacar delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi nuyu naa mboolem suñuy auditeur ak auditrice ziar leen. jërëjëf oustaz yóbbalu bés bi. waaw Haj Babacar yóbbal bi dafay ñëw ci nit kuy ñaanal mbokk jullitam te fekk ne ki ngay ñaanal yëgu ko tinu ko loolu dafa bokk ci li nu yonent bi jàngal. mooy Mor Thiam nekk fii ci Makka Babacar Fall yëgul tinul Mor Thiam wéet di ñaanal Babacar Fall pour yàlla defal ko jàmm defal ko xéewal defal ko sutura yonent bi dafa wax ni loolu feek mi ngi am kiy def loolu yàlla daf koy booleeg benn malaaka su ne yàlla diw sàngam yàlla na nga ko defal teraanga malaaka bi ne ko yow tamit yàlla la yàlla defal teraanga lu mu ko ñaanal ci lu baax rek malaaka bi daf ko koy delloo loolu nag moo tax yonent bi bëgg ñu koy def te boo koy def day dindi ci sa xol iñaan da ciy dindi soxor da ciy dindi fiir parce que jullit bu yëgul tinul di sa mbokk jullit nga wéet di ko ñaanal ci lu moom lu mu yëgul ñaan bi day nangu ba pare yow tamit li nga koy ñaanal yàlla defal la ko ba noppi yàlla dindi ci yow ki ñaan Haji Babacar kon nag na jullit ñi di wéet di ñaanal seen morom teraanga di leen ñaanal yiw ba noppi yàlla di leen ko defal di ko defal ba noppi nga mucc ci xolu ki ñaan Haji Babacar